bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqillah sayidina muhammadin ibni abdullah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma baadu mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu tey jiital ci sunuy nuyoo ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikhul Xadim. gannaaw loolu ñu ngi dellu siwaat ci jotaay boo xam ne danañ ci def ak fàttali ni ko lenn ci ay bokk sàkkoo woon ci ñu amal waxtaan ci ñaari xew-xew yi xëy na jot gi lim ñu may mooy ñu jël benn bi muy aj Makka dañ nekk ci jamonoom ak tabaski kon ñi ngi jël yawmul adha bisu tabaski ngir waxtaane ko tam bari lool luñ mën a waxtaane ak luñ ci mën a fàttalee ci ay xew-xew yoo xam ne def ñuy ñeer suñu digganteeg suñu boroom ak sunu diine jii di diine lislaam bokk na ci ci mën a jàngate rek te muy lu am solo muy nangu ndigalul sunu boroom cib jaamam. xam ngeen ne yonente yàlla Ibrahim bi mu géntee sunu boroom xamal ko ne ko nanga ren di sa doom jii di Ismaayil dafa daal di taxaw ngir jëfandikoo ndigal la waaye nag def ci tem musaawara ak ñoom muy soxna si nga xam ne mooy yaayu Ismaayil waaye Ismaayil ci boppam waaye kum ci doon rek danga daal di ànd ak moom ci lool yi mu gis ci diggante boroomam. damay ci alxuraan ma ngay wax naan rabbi habli min as-saalihiin fa basharnaahu bi xulaamin aliim falamma balaxa ma'ahu as-sa'ya qaala yaa bunayya inni araa fil manaami annii asbahuka fanzur maasaa taraa yaa bunayya inni araa fil manaami innii asbahuka fanzur maasaa taraa waaye kon gis naa ci ay nelaw yow sama doom gént naa ci ay nelaw ne daal sama borom xamal ma ne ma naa la rendi. lan la ko tegal mooy yaa abati ifxal maa tuumar allahu akbar yow sama baay defal liñ la digal sa tajiduni insha allahu min as-sabirin insha allah bu sooba yàlla danaa ko muñ ba nga def li la sa borom digal. ba mu ci waxtaanee soxna sa it kasaalika mu ànd ci ak moom waaye Ismaayil yemut ci nangu waaye daf koo tegtal ay yoon yu tax mu mën a def li mu bëgg a def cofeelu ak yërmande waajur du ko jàpp ba tax mu ñàkk jëfe ndigalul boromam ne ko da ngay takk samay loxo takk samay bët dëpp sama kanam ilaa axiri nga dem ko ci wax yépp. mbokk yi loolu bind buñ mën a nafar la mbokki soxna yi nafar ci soxnaam si nga xam ne dafa diisoog moom ci rendi doomam mu jox ko ci ndigal ànd ci ak moom ba ci sax paaka bi nga xam ne moom la ko doon rendee am na luñ ci mën a jàngate ndax bi nga xamee tëral na ko di ko rendi dafa am diir bu mu toog mënul dagg mu yaakaar na paaka bee ñëw mu daas ko ba mu ñaw isin ko ci doju paaka bi dagg doj yi mu ne paaka bu mën a dagg aw xeer aw doj ñu mu dëgëre te mënta dagg yaramu Ismaayil suñ boroom ci mbaaxam def xar baaxam ci paaka bi mu tontu ne ko yow Ibrahim dangaa jot ndigalu sa boroom te di ko jëfe ñun nag dañoo jotagul ndigalul dagg. allahu akbar kon gis nga ne foofu ku ci nekk rek jëfandikoo nga ndigal li nga war a jëfandikoo muy bis boo xam ne it sunna la ci bépp gor soo xam ne nekkul di aj ba nekk Munaa kooka am na lu ko lu dul maanaam adhiya kooku hadiyu moo ko war kon bépp gor di ab julit tënkuwut nag ci mag ak ndaw góor ak jigéen amum xel mbaa ñàkk ko mi ngi tënku rek ci doonus gor doonub julit tanga man ko bu dee góor la bu dee jigéen la bu dee ndaw la bu dee mag la bu dee ko ñàkkum xelam la bu ko xasee man manees na ko
maanaam sunna la ci moom mu def ko moom la boroom Siraaju Saalik naan sinnun li xurrin xayra xaajin bi muna udhiyatun min xayri ijaafin ana kon sunna la ci bépp gor su nekkut di aj ca muna bu fekkee nag dafa nekk foofee ca muna waaye defu fa aj xëy dafa nekk ci yeneen yitte taxut ñu wax ka fay aj te nekk fa kooka am na lu ko war ñu koy tuddee hadiyu bi xayri ijaafin ana nag mooy ci lu dul ak coono ndax wa diinu yusra wa lutfa wa ma jaala aleykum fi diini min haraj kon diine tegut nit ki lu mënut laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha ila axiri bari na loolu lu mu wax ci yooyu kon tabaski day fekk nga man ko mu doog a nekk sunna ci yow wuuteeg nag lu bari ci jullit ñi tey niñ ko gisee nga xam ne egg na ci sax di tas di yàq ay diggante di tas ay kër di juwat loo ñu warta juwaloo ba sax di indi yoo xam ne day mujj sax ba mujj dem ci araam ca la muy sabab kon nañu dellu xam ne nafar na xam ne sunna la waaye ci ku ko man yi nga xam ne taamu nañ ñu tabaskee ko it nag ñeent la mën naa nekk ñeenti xeet ci xeetu gàtt yi jur yi mooy xar bëy nag gëléem bu dee xar la taamu nañ ci lu mu néew néew ci at na am at bu dee bëy la lu mu néew néew na am at bu dugg ci atum ñaareel bu dee xar la nag la lu mu néew néew na am ñetti at ba dugg ci atum ñeenteel bu dee gëléem la lu mu néew néew na am juróomi at ba dugg ci atum juróom benneel loolu la boroom téere ba di wax naan wa sinnuha aamun mada fi daxni wal maazun aamun wabtida fi sdaani wa daaxilun fi arbahin min al baqar wal iblu fi sitti sininan xabar kon xar at bëy at ba dugg ci ñaareel ba nag ñetti at ba dugg ci ñeenteel ba giléem ñeent ba dugg ci juróom ba dugg ci juróom benneel ba ñeent yooyu ñu wax biñ ci gën a taamu mooy xar boo ko amee wutal xar mu góor boo ko amul mu jigéen boo ko amul bayu góor boo ko amul bayu jigéen boo ko amul nag boo ko amul gëléem bu dee ci tabaski moom noonu ngay tàmbalee bu dee ci xaj yu nag gëléem la ñuy tàmbalee jëm suuf am lañ gën a taamu mu lay wax naan afdaluha daxmun fa maxsun fa baqar fa ibulun nihma saminun wa zakar waxoon nañ ko léegi kon yooyu bu góor be bu jigéen bi yëpp daggan naa tabaski li ñu taamu rek mooy nga tàmbalee ci fa mu gënee te mooy xar mu góor boo ko amul xar mu jigéen boo ko amul bayu góor boo ko amul bayu jigéen noonu ma waxee léegi nag dal nañu ba nga xam ne tey boo ñëwoon tey di tabaski bay sax day daal di jaaxal ñu bari ba sax am na ñoo bari ñoo xam ne ñemewuñ ko te fekk ne daggan na mën naa nekk yooyu nag boo xasee am ci yooyu jur nag am na ñu bëgg mu mel ko am ñoo xam ne bu ci amee taamuwuñ ñu tabaskee ko moom lay wax naan wa yamnahul ijsaaju nuunun aw bakam aw xarajun aw xawarun aw basamun aw maradun aw baqarun aw batarun aw jarabun kasa xisaalun insahar kon yii dañ koy tere mooy gàtt boo xam ne dafa tàggookum xelam mooy dof junoon day am ci jur yi boo matul tabaski bakamun mooy boo xam ne dafa luu muy muuma ndax mënees na ko tudde ci ñoom seenug wax bu dee ñun olof bu dee xar ñu naan mbeena bu dee bëy ñu ne meem na bu dee nag ñu ne naññ na bu dee gileem ñu ne bëmm na bu fekkee mënu koo def nag taamu ñu tabaskee ko naka noonu xaraj mooy boo xam ne dafa màggat ba màggat ga tee koo doxi soxlaam naka noonu awra boo xam ne bët ya gisut moo xam ñaar yëpp la moo xam benn bala naka noonu boo xam ne dafa fër basam ndax ci xeetu feebar yi la wala marat bu feebar yooyu yëpp nag bu ko defee defin bu ràññ ku woo xam ne ku ñëw gis ko ci moom baxarun mooy boo am xeetu gémmiñ day am ci jur yi taamuwuñ ko batarun mooy boo xam ne geen bi ci ginnaaw dafa dagg
bu dee li ci ëpp moo dagg wala boo ko xaajee ñetti ñaar yaa dem waa du ko mat waaye bu dee boo ko xaajee ñetti benn baa dem teewu ko matum tabaski. naka noonu bu ragg nga xam ne ragg na ragg koo xam ne sax boo ko rendi woon xëy na lu bari ci yaramam dana mu soppi ko wala la ca war a nekk du ca nekk yooyu taamu ñu di ko tabaskee. naka noonu ba tey yaabisatu dar'i mooy boo xam ne jigéen la waaye ween ya àgg na foo xam ne mënatut am sax am soow wow di wow. wa saatu ummi waxsiya mooy boo xam ne mitis la bu mel ne gàtt boo xam ne maanaam yaay ja kewel la baay ba di xar yu mel noonu yooyu matul tabaski. naka noonu itam boo xam ne béjjën ba dafa damm ba noppi di nàcc kon dañ ci dégg ne bu fekkee dafa damm ba noppi wér yàqu ko waaye nag bu dammee ba noppi di nàcc moom matul tabaski. ñun ñi dal nañu ci tabaski boo xam ne bañ fagg woon biñ demee bàgg Tuubaa di ko wàcce dafa daanu ci tali bi béjjën bi summiku di nàcc xëy na dammut dafa summiku loola mënoon nañ ko tabaski waaye nag xëy na bees boobu te gis ne mën nañu am leneen ca booba jamono ñu sabablu ko suñ borom dogal loolu moo tax ñu mujj ko bàyyi. kon noonu ñu ko waxee yooyu moom duñ ñu mën a tabaskee mooy bu dof ak bu lu bu mënta wax bu mënta def la muy def kon ci wax bu màgget gu fës gu bët ya gisatut goo xam ne daa fër wala bu feebar bu ràññeeku wala bu gémmiñ nga am xet wala bu genn nga dagg te la ci ëpp dem wala bu loof wala boo xam ne ween ya dafa wow wala boo xam ne mitis la ci beneen rabu àll wala bu béjjën ba damm tey nacc yooyu matul tabaski. ba tey itam dañuy laaj ndax dagan na ñu tasriik am tabaski. tasriik mooy codicé ko maanaam bokkaate ko am na lu dagana bokk ci tabaski waaye am na loo xam ne daganut ñu def ko tasriik kon codicé njëg gi teg ko di ko jënd moo mënul nekk loolu lañ mayewut waaye nag lu ma ne famille ak kër ñu jënd benn xar kenn jënd ko ci alalam tax ñi ci des sukkandiku ci moom mu rendi ko tiyaaba ji mu yéene leen ci ñu bokk ko ba noppi ndawal gi ñu bokk ko loolu mën naa nekk kon tasriik ndawal gi bokk ko ak tasriik ajri bi mën naa nekk waaye nag zaman bi moom mënee su koo tasriik muy njëg gi ku ne joxe dara ñu jënd ko loolu mu mënta nekk waaye kenn man ko jënd ko ci alal boppam yéene leen ca noppi ñu bokk ko jëfandikoo ñun ñëpp bu waa mën naa nekk. ba tey itam koo xam ne ñi leen xam ne seenu dund yàlla daf ko wékk ci yow ñooñu mën nga leen ko yóbbaale ba tey lu mel ne say ñaari wayjur buñ ko amut mënuñu ko wala say doom te masulaguñ wala soxna moom même bu ko mënee sax ak lépp maanaam nga defal ko ba tey loola dafa aju ci yow bu ko mënee mën na koo def it war na ko mën na koo def teewul mën na koo def. kon moom lay wax naan borom siraaj saali mu naan wa jaasa tasrikul xaribun inzakan fil ajri maahu fil iyaali wal mutuun kon tasrik foofu lay dagane muy ajri bi ak maanaam laxmu bi waaye dëgganu tasrik ci zaman bi. ban waxtu lañuy rendi gàttu tabaski boo demee ci xadis bu ma nga naan man sabaa qabla al imam fa laysa lahu ila liham képp koo xam ne yàkkamti nga taam imaam yàkkamti ba njëkk koo rendi yow amoo am tabaski donte nag mën nga am ndawal ku dagan na waaye li ñuy wax tam tabaski moom tiyaaba ji moom yow amoo ko kon waxtu wa moo di gannaaw jullik imaam ci bu fekkee am ngeen imaam boo ko mun nga nattale ci imaam bi la gën a jege nga jàpp ne julli na ba rendi nga doog a rendi bu fekkee amoo imaam bu fekkee am nga ko nag ci dëkk bi nga nekk moom xaar ba mu julli ba rendi nga war a def doog am tabaski kon waroo koo njëkk a rendi moo tax mu ne waxtuha baxda salaatil iidi ila xurubi saalisi saidi kon gannaaw julli gi it ba keroon nag ñetteelu fan ba jant bay so nga xam nga tabaski ñetti fan la
bis bu njëkk bu la rëccee man ngaa xaar ñaareelu bis ba ca ñetteel ba moo tax mu ne wasartu fi xayri yawmin awwali tuluuhu fajrin kal hadaaya masali bis bu njëkk bi moom loolu lañ wax gannaaw buñ jullee ba noppi waaye yeneen bis yi moom saa bu fajar xasee fenk rek bu la neexee boo ko caamee mën nga koo rendi kon waxtu wi mooy gannaaw ci bis bu njëkk bi gannaaw bu ñu jullee ba imaam rendi ba noppi yeneen bis yi moom saa boo yeewee rek comme amul julli ak rendik imaam moom saa boo fajar jotee rek fenkee mën nga rey sa gàtt ci yeneen bis yi. bu ko defee nag am nañ lu ñu taamu ca bis bi ci ay xeetu azkar lu mel ne taxliil ak taxmiid ngay tasbiya bokk na ci yooyu tudd turu yàlla yëkkati ko ca kaw ci bis yooyu mu ne ci alxuraan da nga fekk waskurullaha fi ayaamin maxdudaat bis boobu am na ñu koy tudd bis yooyu am ñu koy tudd ayaam maxdudaat muy bis yu ñuy lim ab lim la te daa bëriwul ñetti fan la lim maanaam lim bu neex a jàpp la am ñu koy tudd ayaamu tasriya min ci la xijja muy fukkeelu fan baak benn fukkeelu fan baak ñaar fukkeelu fan baak ñett am ñu koy tudd bisu munaa bëgg nañ ca ko cay wax mooy tudd googu suñ borom wax ne waskurullah fi ayyaam mahdudaat moo di allahu akbar nga wax ko am nañ ca taamu nga dolli ca laa ilaha illa allah wallahu akbar danañ ci ñëw ci asbaab yi am nañu ca dolli ba tey nga wax ca allahu akbar walillahi alhamdu nga xam ne da ngay boole allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu dañu wax ne allahu akbar bu njëkk gi muy allahu akbar googu jibril alayhi salaatu wassalaam moo ko waxoon moo di bi nga xamee ne ibrahim am na pas-pas bu ren di ismail ba suñ borom digal jibril mu indil ko am xar bim ñëwee mi ngi koy yéem ci noonu mu nar a jëfandikoo digalul boromam naroon ko jëfandikoo tax jibril màggal yàlla wax allahu akbar waaye ibrahima it tag ca laa ilaha illa allah wallahu akbar moom moo ko wax moom ibrahim ismail miñ naroon a rendi teg ci allahu akbar walillahi alhamdu nga xam ne kon ci seen diggante ñoom ñett moo tax fa azana allahu aasi alkalimat fa awjabaha alayna fi ayaami nahri iqtidaan bi ibrahim alayhi salatu wassalaam kon suñu borom rafetlu na lool baat yi ba waral ci ñun sax ñu war di ko wax ci bisu tabaski ci bis yooyu ngir roy ci ibrahim alayhi salatu wassalaam man ne kon bis la boo xam ne bari na yu ci nekk lool xëy na waxtu yi ñooy xat te jot amut kon dañuy daaneel sunu kàddu foofu ñaan su borom mu defal ñu dégg ak topp booleen ci allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana ki ngeen daan dal ci kàddu gi mooy seen mbokk Xañisa Mbàkke Doyoly moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbàkke moom Serigne Abdou Doyoly wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله